benn kàddu rekk lay doon maa ngi jéggulu bu baax murit Sëñ Tuubaa yi bi fekk ndax moom mii ginnaaw bu ma leen nuyoo ziyaar leen dafa am lool ku ko fekke muccoo te lii Sëriñ Sidi Njaay wax mboolem ku yaakaar Sëñ Tuubaa di murit war na koo mën a wax ci yow ndax sa melo ak sa jikko ak nga xam ne ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi muy ñaan sët yi nga xam ne mooy sët yu muy tiitaroo muy sët Sëñ Tuubaa yooyu ci yow mii nga bokk dangaa bokk ci jëmm yooyu alhamdulillahi rabbil alamin loolu xamoon naa ne loola nga may wax ci dongo yi laa ndax bu ñu nee yowa doone yowa ndax doo nangu ne mana waaye ñun xam nañ ne yowa la waral loolu mooy 2008 li may seere 2008 la tey ñoo ngi ci 2024 la ma alhaaji Mouhamadou Lamine Baara moom Sëñ Fallu mu nekk xalif général des Mourides boole maag doomam Cheikh Abdoul Fattah moom Sëriñ Basiiru moom Sëñ Fallu ca Zac Mbaaw nga fay ubbi jumaa tabax fa néegu yàlla ba mu yegg 2008 ñu ñëw di ko inauguré maag Sëñ Abdou Fattah ñoo ànd kon boo nee am na taxawal na ay néegu yàlla ba Sëriñ Moustapha am Sëñ Abdoul Khadr ak Cheikh Amadou Rafaïl moom Sëriñ Fallilu ñëwaat di ko inauguré loolu lu mujj la waaye lu njëkk li 2008 la yaakaar naa maa fekke te boobaa tey nii ngay doxee képp mosoo ko soppi danga koo yokk wan taalibe yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa moo waral ma ne Sëriñ Tuubaa sama am Xaadimu Rasuul bu ñëwoon lii rekk la bëggoon ci yoon wi bari waa na ku jëriñu ci yoon wi yow rekk lay topp yow rekk lay déglu yow rekk lay topp ci li nga xam ne mooy say waxtaan ci Cheikhuna Ahmadul Xadim kon murit Sëriñ Tuubaa yi day ci ñoom sax ak tiitër ak cant ñu ñaanal saw borom guddal sa fan te wéral la ndax wanoo nit ñi sa bopp Sëñ Tuubaa nga wan taalibe yi Sëñ Tuubaa rekk nga leen wan Sëriñ Tuubaa rekk nga leen joxañ waaye Sëriñ Tuubaa rekk nga bëgg ñu liggéeyal ko jaarale ko ci buntu sa borom ak yonent bi kon yàlla na nga yàgg lii rekk laa doon seere Mbàkke bismillah